أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dañuy dikk ak yéen commencé téere bi ñuy wax Ibnu Asir am ñu koy wax Mursidil Ma'in mu nekk téere boo xamante ni dafa lamboo fiq te téere bu ama am solo la ndax bari na majalis yu bare bari dañu koy jàng gannaaw bu ñu jàngee maanaam asmawiya bi ñu teg ko ci barkeloo ko ndax dañuy wax ne suñu borom tabaraka wa taala képp kum namm ci moom xiw da koy dégguloo fiq man arada allahu bihi xayran fal yufaqihu fi diin képp ku yàlla namm ci moom xiw da koy dégguloo diina moo tax lépp lu ñuy yittewa rek war na ci bokk xelmul fiq te mooy xam naka ngay jaamoo sa borom naka ngay jullee naka ngay woore naka ngay jàppee et cetera ba mu yegg téere bi nag ki nga bind ñoo ngi koy wax Abdul Wahid moom nag Achir maam la ci moom waaye nag dafa laxabee boppam Ibnu Asir rek moo gën a siw mu ne yaqulu dana mu wax Abdul Wahid Ibnu Achiri kay doomaat ci Achir moom Achir maamam la mu bu tëddi an mbir moom mu da aji tàmbale bi ismillahi si tudd turu buur bi alxaadiri borom bari aji man nee na moo ngi commencé waxam si wax bismillahi rahmani rahim wala moo ngi commencé waxam si tudd turu yàlla mu ne alhamdu sant lillahi aji saxla ñeel suñu borom alladi borom bi nga xam ne allamana xamal nañu min al ulumi si xam-xam yi maa loo xam ne kallafana toggu nañu jëfee bii si moom nee na mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo ñu xamal xam-xam yi nga xam ne toggu nañu ñu jëfee ko ndax borom bi tabaaraka wa taala bu ko neexoon mu bind jaam ñi bàyyi leen noonu du leen waxal ne moom mooy seen borom bu ko neexoon mu bind leen waxal leen ne mooy seen borom te du leen waxal naka la ñu koy jaamoo waaye dafa ñuy bind xamal ñi ne ay jaam lañu gannaaw loolu mu xamal ñi naka la ñu koy jaamoo kon loolu ñoo ngi ko si sant mu ne salla yàlla na dolli xewal wa sallama tama dolli mucc ala muhammadin si muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak sahabaam wal muqtadi ak képp aju roy yàlla na yàlla dolli xewal yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak dolli ka salaama ak daf ko ci alu muhammad ak asaabu muhammad ak képp kuy roy sunna rek yàlla na yàlla dafal ko salaatu boobu mu ne wa baadu gannaaw sant yàlla julli ci yenentu bi falaaw na ndimbal dana ma ko sàkku minallahi suñu borom almajidi borom ba daaji tedd fii nasmi abyaatin si boole ay bayit yoo xam ne tufit dana mu jëriñ lil ummi ñeel ummi mu ne gannaaw loolu ba mu sant yàlla julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ñaan yàlla dimbale ko borom bi nga xam ne moom mooy ko tedd mu boole ay bayit yoo xamante ni ku mënul liir arab sax bu ko xoolee dana si mën a jëriñ al ummi yi mooy koo xamante ni jàngut mënul liir mu ne dafa bëgg a defar téere bu yomb nga xamante ni ku mënul liir arab sax bu ko gisee dana si mën a jëriñu fi aqdil ashar si pas-pasu imaamul ashar wa fiqhi malik ak fiqhu malik wa fi tariqatil junaydi ak yoonu imaamu junaydi asaaliki kat aju soobu si yoonu njëriñ mu ne téere bi nag ñetti fànn xam-xam lay jàngale bu si njëkk mooy aqida bu ñaareel bi mooy fiq bu ñetteel bi mooy maanaam tasawuf bu nekkee aqida ki muy roy mooy al ashari bu fekkee fiq ki muy roy mooy imaamu malik mooy yoonu ki muy jël mooy imaamu malik bu nekkee nag tasawuf ki muy jël yoonam te xam ne moom lay tànn njàngaleem mooy imaamul junaydi kon loolu mooy téere bi mu nekk téere bu am njëriñ lool waaye téere bu ris lool ndax jàngale na li nga xamante ni moom mooy fardu aynin si wàll diina nit ki li nga xamante ni mooy fardu aynin si diinaam daanaka lépp rek jàngale na ko kon lu am solo la ñuy bàyyi ko xel kon dañuy jàng woy bi rek pour mu neex a jàng si ñi koy déglu yaqulu Abdul Wahid ibnu Achir mubtadi'an bismil ilahi alqadiri alhamdulillahi alladi allamana min alulumi ma bihi kallafana salla wa sallama ala muhammadi wa alihi wa sahbihi walmuqtadi wa baadu falawnu min allahi almajid fi nadmi abyatin lil ummiyi tufid fi laqdi al ashari wa fiqhi malik wa fi tariqati al junaydi salik yàlla na ko yàlla yeggal si barke alquran